ñi naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex ma wax li xew ci réew mi askanu sunu gaal gi yëgle kaay gi nee ma woy gaal ga këpp na hoo gaal ga nga xamante ni moo bawoo woon fa nga xamante ni moo di ca Joal yëgle kaay gi nee waxu woon wuti Espagne ooy waay yëggul déedéet moom de daa dem ba daanaka Maroc romb na ko sax capitaine yi jekki-jekki naa nun réer nan wuy réer nan nun danoo réer fu noo jëm ñoom nag nu ne nan départ ñu mel ni ku ñu rëfule mujj gi xamatunu fu nuy jaar yëgle kaay gi nee nuy wëreelu di wëreelu ba teere ji ndar géej ay waay lanu nemmeeku gis ka fa nga xamante ni moo di ca dafe suk ndar géej gaa yéeme te doy waar libération ni ma moom kay mbir mi duma ci tàyyi kaay ma wax la ma ca xam metti na par sa wala bar sax gi mbir maa nga xew ca fa nga xamante ni moo di ca goxu mbaaj yëgle kaay gi ni ma ñoom Joal la ñu jóge woon àllarba ba nëgë ni nu ne ci seen gaal gi lee feeñ àllarba ay téeméeri doomi aadama yëpp ànd maasi sombax loo ci aw gaal ne danoo dem ca réewum tugal yëgle kaay gi di libération mooy wax de ay waay ñaar fukki nit ak juróom benn ñoo ca ñàkkati seen bakken ñu bare bari ca ñoom réer mër laa wax bu 24 heures yëgle kaay ne daanaka lu ëpp ñaar fukki nit ak juróom ñaar faatu nañ ca laa la wax ca la nga xamante ni moom moo di gaal gi nga xamoon noonu daa yeb lu ëpp ñetti téeméeri doomu aadama yoo xamante ni nee ñu kat jàpp nañ ni mënunoo tekkee fii ci réew ma askanu sunu gaal ñoom gis nañ ni fan mën a tekkee mooy ca réewum tugal tax nu soobu gaal gi ay ñun fu nu jëm wal fajri ko tëjee yëgle kaay naan ma kaay moo la nag lu jege juróom fukki doomu aadama laa la wax moom la nu ñàkk de nay leer ñoo faatu li ko tëjee yëgle kaay na ma la ma xam laay wax lu ëpp 20 corps moom la ñu repêché ca Saint-Louis ma ne ko lii kay nouveau drame de l'immigration dëgg la ku ni ma woon l'immigration jeexul ci réew askanu sunu gaal du ma ko gëm fan yi yëpp kenn da leen a tuddul ñoom ndekete ña ngaa yoxo si di xool ana naka la noonu def ngir dem ca réewum tugal ci lii vox populaire nga naa ma naka la ñu agsi ca fa nga xamante ni moom la ñu dippee lamouche bel bi yëgle kaay gi naan maan fa la accident ba amee wow ñu bari ca ñoom ñàkk seeni bakken nag yëgle kaay baa ngay wax kenn ca rescapé moo koy nittali seetal lii gii gaal ba woon ca Joal yëgle kaay gi naan maan capitaine ba daa dem ba riir mër xamatul fu nu jëm nu wër teere ji Saint-Louis l'observateur yëgle kaay ni ma moom kay gaal ga wooy ay ba mbir mi xewe ñaar fukki nit ak ñeent fa ñàkk seen bakken moo yow gaal gi dem na ba Maroc wàññeeku waat dil si waat fii ci ndar géejoo nanu co jógee wax ci réew askanu sunu gaal ba tey yëgle kaay gi naan ma Karim a ngi ñëw koor ga laa la wax Ramadan Karim laa wax le day leer ma ne mi ngi ñëw de Le Soleil yëgle kaay naan man li ko jaaxal leen la moo di ceeb bi nga xamante ni moo jekki-jekki rek di yéeg ca kaw di fëlew wi yokku di kenn xamul lu muy niru Walf Fadjri ko di jee yëgle kaay naan ma agriculteur ya ci jëmi boppam naka bay ñoom ci seen jëmi bopp nag ay boro leen sonal dinañu sonal waaye ku ne xam na ni réew askanu sunu gaal lépp la mën a ñàkk ba mu desub ceeb piic bopp jën moom des ko yitte woo xullil fii ma wax la des koo soxla moom ceeb rawatina ci weeru Ramadan Karim gi la ñu jëm Karim Wade may sa waali fara Wade njaag yuqu mi ci sàngum xeer maa ngi kaa taggali maamam de moom Karim yëgle kaay gi naan maan waa lan moo tax nag dir bi nay laaj de njiitum réew mi Sall ngaari moom président Macky Sall pare pour def lépp ngir Karim Wade mi le doomi Abdoulaye Wade ji nga xamante ne moo doon njiitum réew ma woon laata président Macky Sall di jël waaye ku ne xam na ni kóllëre doxoon na ci diggante njiitum réew mi président Macky Sall ak Abdoulaye Wade ma fi woon njiitum réew de moo ku demoon ba doon premier ministre lan la desel yëgle kaay ga daan ma lu ci am ba des daal moo di moom réintégration de Wade fils dugalaat ko ci li nga xam ne moo di processus électoral bi moom leen ko di jigee Mary Teuw Niane moom yëkkati ay kàddu daal di jagleel Sall ngaari njiitum réew président Macky Sall sipsono ko nek ma nga naan ko président Sall li mu bëgg mooy dissoudre conseil constitutionnel laa la wax nappaaje ko jàll ñii bëgg a nappaaje waxi Sall ngaari ji di wàllum li nga xamante ni moo di élection yi lim ci wax ci dialogue ga la fa tukkee lépp ak dogal yanu fa jot a jël ñamu neexul yëgle kaay gi ne mooy waa aar sunu élection ak waa F24 ñoom ci seen jëmi bopp fippu la nu def de lànk kandaar ne mukk duñu ci ànd ñun dañ ci àndul ñoom de ña nga naan conseil constitutionnel dogal bu mu jël ba nuppi dara waree su koo dindi bés bele jour naan man xawma lan la Guy Marius Sagna takk waaye takkul loi d'amnistie bi ma ne xawma lu mu épousé waaye loi d'amnistie bi ci jëmi boppam da cee bokkul projet bi moom arrangé wul Guy Marius Sagna ne ànduma ci borom ñaari galon yi ne dëggalu ko l'observateur yëgle kaay ne ma ñaali bañ naa du xam nga ko fipp gu mat sëkk résistance jàkkaarloog Sall ngaari fa séenee defanteeg moom la waa F24 bëgg ak FC25 laa wax l'observateur nga naa ma Ismaïla Madior Fall daal di fermer nag liste sub candidat yi daal di écarter Karim ci processus bi ay xëy dialogue bi li fi tukkee lépp te indi ay jafe-jafe daa xaw a doy waar lu dem na si bi ci jëmi boppam ña nga xamante ni ñoom ñoo ca ñàkk seeni doom ak ña ca ñàkk seeni matériel neeñu ànduñu ci loi d'amnistie bi ñoom liñ bëgg mooy na procès am lépp leer nañu ni aw ba cëkk ña nga naan de même bu fekkente ni nguur gi daa décidé yëkkati ay milliards jox nu ñun soxla wunu mënut a remplacer ñi nga xamante ni ñoom la ñu ñàkk laa wax maa la ko mbii mi aw ba kenn daa foor kii ñëw wax lu foor ak lu diis ci Aliou Cissé moom Souleymane Ndéné Ndiaye ku ne xam na ni aw ministre la woon yëgle kaay bi naan maan ma nga naan nag jot na équipe nationale bu Sénégal
kaay leen wuyu ngeen soppi ki nga xamante ni moo di Aliou Cissé ak yenn joueurs yi nga xamante ni dañoo màgget nekk ci terrain bi bala ngay dem ca terrain ba bés la jour yëgle kaay naan maan kaay soxla naa la xanaa xamoo ni remise conclusion bi maanaam li nga xamante ni moom la ñu tënk ci dialogue bi xam nga kañ lañ ko fa séenee joxe altine ak jàmm ak salaam sàll ngaari ndax xam nga ne ab loi d'amnistie la bëgg ci nu mu gën a gaawee nag la ko soxla solo yëgle kaay naan ma dialogue national remise du rapport dans 4 jours fii ak ñeenti fan dinañ ko joxe sàll ngaari ci jëmi boppam dina saisir ñi nga xamante ni ñoo di waa conseil constitutionnel ngir rek ñu jox li nga xamante ni ñooy seen avis ñoom itam ci li ñu jëm ci wàllum document bi la nee ñu nag dinañ taxawu ñi nga xamante ni ñoo ñàkk njabootu ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ci manifestation gile lu ci am ba des daal projet de loi d'amnistie bi moom adapté nañ ko ca conseil des ministres ba taxawal nañu ko taxaw leen ma wax leen moo réewum askan sunu gaal ba nit ñi ba nëga ni nii may wax ak yow nii ba nëga ni nii waaw nit ñaa ngi xaru te kenn xamul lu leen di xaruloo xoolal ma kii tàkk buum ci ab baatam sa ndaamtal boppam moom M Sarr lay wuyoo mbir mi nu mel ma nga xewee ca Wakaam ay waaye ñun fu nu jëm ak lii doy na waar sëy laatil bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaageen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi nuy bàyyi xel di ñu teewlu également fii ci Thiès Info fu ngeen mën a nekk rek ak fu mën di doon bëgg nañ leen fa lii nag métti na gaal gi ma ni métti na wow ay ñun fu nu jëm ak lii métti na lool ba àgg ci lool métti na loolee waay métti na lool ba àgg ci lool wax dëgg fa yàlla nag métti na nag ay waay dimbali leen booy ngeen toog leen ci dëkk bi ay waay xoolal ma lii man de sama xol bi jeex na tàkk rek ci lii di xew nii jeex na tàkk rek man de damaa xamul nees war a def rek ci réew mi waaw gone yi dëkk gaal gi lànk rek dëkk gaal gi xoolal ma fii lu ëpp 300 doomu aadama jël gaal gi dem 300 doomu aadama ci genn gaal lu ko ëpp sax nu dem ba jékki-jékki riir dëppaat accident am ñii daanu ñii riir te mu njëlbeen dañ noon 7 nit a faatu ñu naan xëy na nag kon bëriwut ba ci yàgg ñu ne 23 ñii ngi naan 27 ñii naan jigéen nañ juróom fukk ci réewum askanu sunu gaal ci gox bu tudd Joal nga xamante ni nit ña bëriwunu lool nun fu nu jëm lii si ngeem imagineel seeni waajur jaxle ga jommi ga moo tax li may wax rek booy def dara bul xalaat sa bopp yow kese xalaatal ni am na ñu nekk sa ginnaaw ñoo xamante ni dañoo cher ci yow dañoo diis ci yow dañoo foor ci yow dañ la bëgg sa yaay sa rakk sa mag say jarbaat sa ndijaay sa jabar dañoo foor ci yow dañ laa bëgg boo nekkee ci ay jafe-jafe ñoom au retour dañ ciy nekk moo tax looy def xalaatal sa famille avant de faire quelque chose quoi qu'il soit ak lu mën a doon réfléchir ci li ma la wax xalaatal sa famille bu ma defee nangam waaw bu ma ci tëjee sama yaay nu muy def sama rakk nu muy def sama mag nu muy def bu ma defee nangam waaw bu ma ci faatoo sama yaay nu muy def sama rakk nu muy def sama mag il faut se questionner il faut ñuy xalaat di questionner wu il faut ñuy xalaat lii metti na waay metti na ba fa mettit yam metti na kon nag faaw nu xalaat xool comment faire pour que lii nga xamante ne mi ngi am di amaka amaat ci réewum askanu sunu gaal dakk mën naa ne bu nu ko gëmee mën naa ne nanu ko gëm bi googu waane fu nu toll rek di jàpp ni daal ñun suñu tukki ci réewum tugal la ne réew mi ndekk te yow li muy jonga ci coowul politique loi d'amnistie fii ñi naan dialogue fii ñi naan faa ndekk te gone yaa ngi lal seen dëgg sërëx di dem bëgg a tukki xol bi jeex na tàkk rek bàjjen xujja lii moom sëñ Abdou Salam Sarr lii moom war nañ cee defi tegtal ak jàmmoo ndax man moom lii man moom bokk na ci yi ma mën a tiital man ci réew mi yii moom damay tiital ba ma àgg ci lool waaw damay tiital yow billaay lii metti na ma lool sama xol baa ngi nux-nuxi
te doo ci man dara rek ma lim ñu commenté ñëpp ma tudd seen tur yi ndax maa leen ko digoon maa ko diggee lii laay Abdou Diouf maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow laa fekk ca kaw nee na ma borom revue de presse yu neex Abi Faye Omar Diallo maa ngi lay nuyu Abdou Kane maa ngi lay bëggee Michel Tine sama xarit la borom Ceeskaay Baye Modou Yade maa ngi koy bëggee Ndumbe Tine sama xarit la Keba Dia maa ngi koy bëggee Ami Ñing sama xarit la ma amin waaye ci ñaan yi amin kontaan naa ci yow Njaga Wade maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko bëggee Fatoumata Bintu Diallo maa ngi koy nuyu bu baax a baax Basirou Lay maa ngi koy nuyu bu baax a baax lay yëgsel ak jàmm ak salaam Cheikh Omar Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax Dame Kunta maa ngi koy bëggee di bëggee Mamadou Lamine Seck sama xarit la maa ngi koy nuyu borom États-Unis d'Amérique ba am nga jàmm ma bigee gi maa ngi lay bigee Poulo sama xarit nga yow sama nit nga gëj naa laa dégg ci loo ne Poulo waaye bigee naa la ma bigee gi maa ngi koy bigee bu baax a baax Njaga Lay maa ngi koy bigee Modou Laay maa ngi koy bigee bu baax a baax Bey moom dama koy faral di wax Modou Laay Bey maa ngi lay nuyu bu baax Maodo Kane maa ngi koy bigee di bëggee Ousmane Samb maa ngi koy bëggee bu baax a baax di ko jox wàcc waayam Sodo Mbodj Absa sama xarit maa ngi koy nuyu bu baax a baax Mass Pouy gaañi café am na 78 la 453 48 86 Cheikh Sow maa ngi koy nuyu bu baax a baax Sam Seck maa ngi koy bëggee Astou Fall Dame Kunta waxaan naa ko léegi Mia Diouf sama nit la Baye Modou Baye Maguette Jong di moins maa ngi koy bëggee bu baax a baax ca Daaru Muxti waaw maa ngi lay bëggee bu baax di bëggee waa Daara Moxti gi yëpp naka laa Diop maa ngi koy nuyu di ko jox waa ci waayam Lamine Ndiaye itam Binta Sarr sama xarit la Ousmane Dramé di bëggee waa fële nu mu tuddati Congaan waaw borom Mboro maa ngi koy nuyu di bëggee waa Mboro gi yëpp nag fépp waaye nekk di ma teewlu moo xam ci biir réew wala bitim réew maa ngi lay nuyu daal jox naa ñëpp seen wàcc waaye kontaane naa ñëpp itam di leen wax ni doole jën ndox la waaye ñun sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la ba tax na kon nag am leen jàmm ñun noo ngi seen ginnaaw di leen wax ni saa su nekk rek ñu nekk yéen ci li nga xamante ni moo di revue de presse gi ni ngeen ko bëggee rek képp rek dong nag lees koy defee jàpp leen ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di liggéey bi ba faaw itam mooy sunu yitte ay ca kon mbokk yi ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm jërë ngeen jëfati